troisième édition daaray Tutank yi fas yéene door ab liggéeyam ca na mu ko daa defee ànd ko ak Serigne Khadim Mbacke Mohamed ak mboolem daaray xasida yi nekk ci biir Touba ak li ko wër muy jongante xasida bu soxal ndaw yi nekk ci daaray xasida yi te seeni at yi yeesu fukki at ak juróom kon mboolem daaray xasida yi yor ay ndaw te bëgg ñu bokk ci jongante bi Serigne Khadim Mbacke Mohamed di taxaw mën naa woote ci numéro yi ngir ñu mën koo bind 77 745 09 77 708 60 33 wala 76 349 07 06 man ngeen a wéy di bindu ci daaray Tutank yi li ko dalee ci fukki fan ak ñaar ci weeru octobre bi ba benn fan ci weeru novembre di fàttali ñëpp ne première sélection bi nga xam ne moom la ñuy tànne ñaar fukki nit ak juróom-ñett yi ñu war a àndal liggéey bi jàpp nañ ko aljuma ñeenti fan ci weeru novembre atum 2022 bi bu ñaari waxtu jotee kon bokki jullit yi bokki tali bi daaray Tutank yi fas yéene naa door ab liggéeyam ci ne ma ko daa defee incha allah ñeenti fan ci weeru novembre atum 2022 bi bu 14h jotee si ko yëgal ñëpp di ci sàkku teewaayum ñëpp itam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu